voilà asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre ci wasaare ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk rek di jël yenn ci kilifa yi di seq ak ñoom waxtaan wu yaatu ci loo xam ne dana jariñ askan wi jariñ internet yi nga xam ne dañuy bàyyi xel saa su nekk. tey dañoo seet siwaat kilifa goo xamante ne nii miin nañ ko ci suñuy antenne ñu koy wax Serigne Amara Mara Serigne Amara nag nekk jàmbaar joo xam ne bi ñu fi ñëwee am na lu ñu waxtaane woon lu yaatoo yaatu loolu nag bokk na ci li ñu fi indiwaat tey mu nekk ay mbir yoo xamante ne nii des fois bu ñu ci waxee dara rek dañ ciy teg suñu bët wala bu fekkee ne ay jàngoro la yoo xamante ne nii am na fu mu ñuy jaar ak seeni borom dañuy mën a am ay témoignages yoo xam ne nii day firndeel rek liggéey bu rafet bu rëy bi nga xam ne mu ngi koy liggéey ci askan wi Serigne Amara ñu ngi lay nuyu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wala xawla wala xuwwata illa billaahi alayhi azim. ginnaaw boo ma nuyoo ñëpp maa ngi ziar ñëpp di baalu ñëpp àq di rafetlu sa teewaay Basiiru si sa teewaay si biir kër gi maa ngi sant suma dëkkandoo yëpp di sant waa Sénégal ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. voilà Cheikh bi ñu ngi lay fay nuyoo di la jaajëfal bu baax a baax dañuy rek njëkkee ci liggéey boo xamante ne nii yaa ngi koy liggéey jëmale ko ci wàllu faj bi ci mel ni ay rab bi ci mel ni ay jinne di jàpp ay jinne xeet googu bu ñu fiy ñëw am na fu ñu taxawoon mooy ay nit yu nekkoon ci ay jafe-jafe ci xeet yu mel noonu nga xeetali woon leen ba bi ñuy génn ci kër gi di jibbiwaat seen kër amoon nañ ak tan bu baax ñu bëgg rek ci lu gàtt nga dellu siwaat ci jàpp jinne yeeg faj rab yeeg xeet yooyu noonu fan nga ci toll. waaw jërëjëf Basiiru ba ma jullee si yonent bi ba ma sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag mën naa wax kon ma la waxoon bii paase rek donnu la loolu su may maam laa ko donnoo woon dafa yàgg waaw suma maam bu góor moo doon faj moom dafa woon ay taalibe jinne mu dem ba wàcc liggéey suma maam bu jigéen donn ko moom tamit wàcc na liggéey léegi nag suñu borom nag wax dëgg yàlla affaire yi man la feeñu waaw loolu moo tax ba ma affaire yi commencé feeñu commencement mooy dama ko doon daw waaw daw naa ko ba sonn nag waaye nag mënuma ci dara sama destin la ndax tey jii ñu ma xam ñu bëri ku ma waxoon tey jii nii man dinaa faj ñu bëri tey ku leen ko waxoon tey duñ ko gëm mbiru faj bi nag moom dafa yéeme dafa doy waa trop xam-xam la boo xam ne ni maanaam doo ko jàng suñu borom moo la koy sol ndax suñu borom bu la ko solul mën na laa yàqal sunu borom bu la ko solul mën nga si am ay jafe-jafe moo tax xam-xam bi nga xam ne ni maanaam sunu borom moo la koy jox moo gën xam-xam bi nga xam ni maanaam da nga koy jàng waxoon naa ko sama kii bii paase sama émission bii paase loolu dafa jar a sóoraale xam-xam bi la sunu borom jox bokkut ak xam-xam bi ngay jàng waaw dafa jum jinne dafa yéeme dafa doy waar. mais da cee bëri ci mbokk internet yoo xam ne bu ñu déggee diw day jàpp ay jinne te mësuñoo gis ku leen woon jinne dégg aussi day faj ay rab ay xeet yooyu noonu li ñuy njëkk a wax mooy sawaay dóorkat la rek donc loolu naka nga koy firndeele nit ñi ba ñu mën a gëm ne kii ci lu wóor la nekk. waaw moo tax léegi après xam naa dinaa am na benn social bu ma bëgg a def mais après loolu dinaa si ñëw après. waaw dama bëgg a firndeel gars yi won gars yi. wan leen ay jinne. waaw jinne kenn mënu koo gis jinne boo ko gisee da ngay dof jinne ku ko gis dof. kon naka nga leen koy firndele ba ñu xam ne ci lu wóor nga nekk. bu duggee doomu aadama bi mu dugg. bu ko duggee bu nekkee si moom maanaam moom day jël xelam nekk toog si bopp bi jël xelam jël léppam jël cëram jël léppam maanaam moom moo koy manipuler doomu aadama moom dootul nekkati moom jinne bi moo koy manipuler moo koy def loo muy def am na ñoo xam ne dañuy jël sax di jël nii loo teg dañ koy jël te teg boobu loo teg dañ koy jël loolu noonu ñoom ñoo koy def mais des fois jinne moo leen manipuler ba loo teg dañ koy jël buñ si paree sax
dañuy jékki-jékki di rëccu wala maanaam gis nga da ngay gis ñoo xam maanaam dañuy foowee seen bopp nga defar ñoom ñoo ko tey fekk teyuñu ko fekk li nekk ci ñoom moom moo leen koy defloo waaye man boo ñëwee fii suma kër man lépp lu nekk ci yow ci kàttanu suñu borom incha allahu rabbi dinaa ko loqati lépp lu nekk ci yow loo xam ni maanaam daf lay sonal nekk sa biir yaram man bu ñëwee ci man fii nii man dinaa ko fi téye fii nii wax loo ko fu nga wax bee passé am na ay vidéo yoo xam ne waroon naa la ko fi yoo xam ni damay jàpp ay ginne di leen waxloo fii nii di leen tuubal di leen dugal ci diine l'islam ginne kenn mënu koo gis invisible la ñoom yàlla ci safara la leen bindee ci safara ñun suñu borom ci ban la ñu bindee ñu mënul leen gis ñu bu leen gisee dañuy dof kooku dama bëgg nit ñi xam ko seen bopp boo gisee ginne boo amul bopp da ngay dof ngay def parce que calculer koo xam ne day njool ba sa kaw yaatuwaay benn yaatuwaay boo xam ne yow amul fenn fu mu yem bu la tiimee boo amul bopp da ngay dof billaahi wallaahi wa taala ay jinne moom ay gis ay jinne moom ku la naan ay damay gis jinne jar lan xanaa lenn mën nga koo gis boo amee bopp am ñoo xam dañuy gis dañuy jommi gis naa ñoo xam dañuy jommi mais dañuy jommi ba pare après jëlee ci feebar jëlee ci benn feebar boo xam ne maanaam day dalee ni sonal. mais yow yaa ngi leen di gis. des fois ma gis leen waaye ci ay gént dama leen gis ay gént wala des fois ñu yee ma loolu waxoon naa ko sama émission bee passé may wax ak ñoom yow la kan waaye bu ma waxee wax tuuti rek maanaam duñ ma tontu dañ may xool rek dem ñoom nag loolu seen wàllu peese dañuy peese ñoom buñ déggee ni sëriñ bi am na xam-xam dañuy ñëw xool sëriñ ba xam am na xam-xam wala amul xam-xam si biir am na xam-xam foofu la lay peesee da lay peese xool ba xam yow am nga fit wala amuloo fit comme xam-xam rek dëgg nekk ak ñoom moo leen mën a gis te gis bi nii ay flash lay doon flash mais boo leen gisee da amuloo xam-xam da ngay jommi boo jommee rek mën nga see jëlee feebar ñu si bëri loolu moo leen dal dañuy jommi jëlee si feebar. mais am na ci ñeneen ñoo xam ne da nga leen di gis mooy ñi ñuy wax ay jógkatu guddi ñooñu aussi am na loo ñu ci waxoon ba yenn coono yi nga xam ne des fois dañ la koy jéem a teg sax waaye du antu ñooñu it ñu raar nañ fi wala ñu ngi fiy ñëw ba léegi. ñooñu mënatuñ fee ñëw ñoom duñ fi ñëw. waaye dañuy yónnee ay jinne émission bi moo defoon fii paase rek. jàpp naa fi ñetti jinne fii si biir kër gi ñu ngi fii nii. dañ leen a yónni. ñu ñëw yónni si la. waaw pour ñëw yéndi si ma. est-ce que. mooy fu ma lay waxee rek boo amul xam-xam ñoom si biddéew la ñuy njëkk a xool ñoom dañoo muus dañuy xool si biddéew ba pare buñ ko gisul duñu ñëw mais buñ gisee sa biddéew lu la bëgg a def mën na la ko see def parce que dañoo yeew léegi nag ñoom dañuy nax jinne yi yónni leen ñëw si man léegi man tamit fii man sama kër boo fa duggee ku fa dugg te bokkoo suma taalibe jinne yi dama lay jàpp boo fa ñëwee pour yàq boo ñëwee dinaa jël sa xam-xam yow mi nu yónni dinaa jël sa xam-xam jël sa doole jël sa lépp ba mu neex ma bu ma paree bu ma neexee ma delloo la ko yow ginne bi dama koy def fii nii def naa ko ci benn du ñaar du ñett du ñeent li ma gën a bañ mooy ginne boo xam ne maanaam duñ koy yónni si man des fois ñu menacé la am ñoo xam dañ leen di menacé boo deful lii ma rey la waaye dañuy ñëw fi sama kër ñëw fii làqatu si am ñoo xam dañuy ñëw naan ma kat dan maa yónni pour ma ñëw si yow dan maa forcé bu ma ko deful dañuy rey sama doom jinne da nga ko wax dañuy rey sama doom wala maanaam man ñu rey ma fat la si sama biir kër fii ni làq lu jinne yaa ngi nii di ma dégg am na jinne yoo xam ne maa ngi dama leen fat fii ni làq leen fii di ñoom duñu ñëw xam na lu tax duñu ñëw waaw duñu ñëw de coolee fi nekk rek te ba léegi maa ngi nii dara jotuma de te ñii laay diyee dara du ma jot si kattanu sunu borom ndax man yàlla moo ma samp man kenn samp ma wër sama biddéew taxul nga jàpp ma su ma xam-xam bii bëgg koo jël boo ko bëggee jël da ngay egg si yàlla boo eggul si yàlla mënuloo jël sama xam te boo eggee si yàlla sa ba pare taxul nga jël sama xam-xam mais ku bëgg xam sama xam-xam bi nu mu mel da ngay egg si yàlla ndax man bisimilahi rahmaani rahim laay fajee ak laa ilaha illallah seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu ne ku ko mën a jëlal xam-xam boobu jëlal. mais beneen bi mooy ku wax mbiru jinne wax mbiru rab wax mbiru ñooñu di jóg di faaw nga wax ngelawu seytaane ndax ci biir mënuñoo xam kan ci ñoom moom moo koy sottiwaate
waaye yow xëy na am na loo ci xam ngelaw seytaane tey boo ñu ko doon définiral lan nga ñuy wax ni moom la. boobu moo gën a danger nag ngelaw seytaane boobu noonu parce que jinne ngelaw la jinne ngelaw. jinne moo koy def. waaw jinne ngelaw jinne yi dafa bëri ay façon am na jinne am naa ko fii nii jinne ngelaw am naa ko fii ampaga ay jinne ngelaw man bu ma neexoon tey ji damay jël samay jinne ngelaw di leen doxloo ay mission waaw waaye man su may jinne dama leen dugal leen si diine ak lislaam waaw ñooñu naan jinne ngelaw jinne yooyu bu la duggee mënuñoo dañuy téye say tànk ñoo lay teg ay feebar fan yee paase waxoon naa ko fi si cancer rein bi foofu sax dinaa fa ñëw si cancer rein bi. waaw boobu dinañ ci ñëw ci kanam. waaw. jinne ngelaw li dalay sotti ngelaw wala moom ci boppam moo lay dugg. jinne ngelaw boobu noonu bu la duggee loolu rek mën na laa yàqal sa àdduna ndax mën naa téye sa lépp kooku mën na laa teg ABC bi ngay dégg nii. hôpital mi ngi fees del waxoon naa ko sama émission bee passé boo demee hôpital dem hôpital ba sonn gisoo résultat li laay war a suuli xoolal ñi nga xam ni yàlla jox na leen xam-xam si médecine traditionnelle bi nga dem seeti leen ñu xoolal la sa yaram ndax doomu aadama bi ngelaw bu la duggee ngelaw seytaane mën na téye say tànk mën na téye say tànk di ko ruux sa tànk yi day diis di metti doo mën a nelaw guddi boo dee dox tuuti sa tànk yi day metti des fois day téye si ndigg bi di ko jam muy metti ngay sonn muy wër sa yaram des fois xoolal fii lay téye si fii si digg ginnaaw ba pare téewaal sa bopp bi fii nii di ko metti des fois mu téye sa xaaju bopp bi di ko metti am na ñoo xam bu timis jotee rek dañuy am problème des fois guddi gi boo tëddee dalay fat wala des fois nga tëdd guddi bi mu mel day am lu lay bës sa kaw lal di la bës doo mën a yuuxu boo bëggee yuuxu mu bës la loolu yëpp ay ngelaw seytaane la te loolu yëpp ñoo bokk benn feebar bi la loolu ma la limal noonu. mais loolu lan mooy saafara si. loolu mooy lu ma lay wax nii rek loolu man su ma këree man fii ku fi ñëw dama la koy dindil. ak fu mu ko mën a amee. waaw sama yoon new nekk man dindi naa fa ñoo xam ne am na seen bos am na ay 25 ans 30 ans dindi naa ko fii nii man sama kër boo fi ñëwee fii nii des fois dafay rax bu raxee am na yuy rax. bu raxee man boo ñëwee fii dama koy xam bu raxee dama lay wax li si nekk lépp ñu teg ko si yoon jaxase leen traité ko waaw am na bu raxee nag moom beneen affaire la waaw ngelaw boobu moom moo gën a bon fii nii day jàpp sa ndigg di ko métti di jàpp sa tànk di ko ruux des fois dalay fat toog si dënd bi wala des fois day jàpp fii nii am na benn feer boo xam ne daan ko xaw ma goitre yëpp ñoom la doo mën a lekk des fois sa day métti sa bopp bi da koy métti doo mën a nelaw guddi gi day métti nelaw pour nga def ko problème la da ngay sonn des fois muy jàpp sa digg ginnaaw gi yaa may dégg même hémorroïde bi ngay gis ni dama koy faj waaw hémorroïde boo gisee mu naqare faj xam nga lan moo tax dafa rax faj naa ko fi fajati ko faj naa ko fi ñeenti yoon ki ma ku ma jee fajal fii nii ñetti fan la am si moom. lan lay rax seytaane wala. voilà ñoom ñoo la koy teg mais seytaane boobu tant que génnee woo ko hémorroïde bi du mës a wér la moo tax hémorroïde bi ñu naan hémorroïde bi dem naa fu ne. dugg naa fu ne jaar naa fu nekk sama hémorroïde wéru xam nga lan moo tax. parce que la koy teg tant que dindi woo ko hémorroïde boobu du mën a wér ndax boo ko tegee boo ko dee faj moom moo koy tegaat léegi yow pour nga faj ko da ngay dindi kooku ba pare seytaane bi moom ngay dindi sa yaram ba pare ba mu set nga doog a faj hémorroïde bi. mais kon ñiy wax naan ay hémorroïde bu nëbboog bu feeñ ak yooyu yëpp kon. yëpp ñoom la bu feeñ ak bu nëbboog lépp benn hémorroïde bi la loolu wax naa ko fii nii yooyu yëpp ñoo la ko def ndax sa biir la ñuy nekk bu nekkee sa biir ñoom ñoo ko jël di ko génnee maanaam ñoom dañuy bañ yow nga am jàmm ñoom bu la bëggee bu la ci fexee la mënul la dara foog ñu lay teg ay feebar mooy feebar yooyu noonu ay hémorroïde ak yëpp ñoom ñoo la koy teg sonal la si yow boo léegi moo tax mu naqaree faj boo ko bëggee faj man fii ku ma fi mujjee fajal loolu laa ko dafa ñëw mu ànd fekk doomam mu ñëw teg mu ne ma sama doom bi de dama dëgg da ngay faj hémorroïde te dafa am hémorroïde ma ne ko mais li koy teg foog ñu dindi ko ba pare balaa ñu dindi hémorroïde bi si moom balaa ma koo faj ndax tey jii nii mën naa la jox garab yi di la ko jox ngay traité ba sonn te du dañ mais li ko koy teg loolu foog ma dindi ko si moom ba pare moo ko dindee si moom ba pare ma doog a faj hémorroïde bi góom la góom lan mooy góom wala genre tànk yooyu noonu gis nga genre tànk yooyu mooy la xam nga tànk yi am nañu tànk yu xew yi yooyu après dinaa si ñëw yooyu yëpp si wàllu cancer bi la
mooy tànk yooyu xew di néew après dinaa si ñëw waaw. kon wàllu hémorroïde daal képp koo xam ne ni am na ko bu ñëwee di nga xool ba xam ndax lu naturel la. jàngoro hémorroïde naturel amul. am na ñoo xam ne tooguñu xam danaa hémorroïde danaan toog moo koy joxe. waaw am ñoo xam ne tooguñu te ñu ngi am hémorroïde. ok am ñoo xam ne tooguñu de. tooguñu toog maanaam tooguñu fa maanaam liggéeyu toog te dañuy dox te dañoo am hémorroïde ñooñu kon toog moo leen teg hémorroïde dafay rax dafa rax man boo ñëwee damay li la koy jàpp ko femme boobu noonu ba mu ñëwee fi indi doom damaa jàpp lu nekk si noom ba pare li ko teg hémorroïde bi loolu laa tii fii sama biir kër ba pare ak leneen la ko yónni génne leen ba pare yaa may dégg mais dafay yeewu si suba si min ma hémorroïde bi mi ngi commencé dem man ko voilà gis nga lu ma la waxoon te li may jàpp ba ma ko jàpp xam na laa ko man ko yaa koy teg hémorroïde dama ko yaa koy teg hémorroïde bi ma waa maa koy teg hémorroïde bi di ko doon teg tànk buy metti doon mettil tànk bi fii ak bopp bi lépp laa ne ko mën ko dindi li nga def si tànk bi dindi li nga def si bopp bi ak hémorroïde bi li nga ko tegoon foofu si hémorroïde bi dindi ko ba mu set mu suturaal la nga dem sa yoon. loolu da nga koy def daar wala da nga koy wutal app wala mën naa dem ay weer ngay faj muy taw a deñ wala nu mu demee noonu. faj muy taw a deñ moom laa lay wax nii am na ñoo xam ne nii bu raxee kooku dama lay jox traitement parce que ñooñu dañoo dëgër bopp ñoo ma lay wax nii ñooñu duñ gaaw a bàyyi. mën nga leen génnee tey yaa may dégg ñu may la ñaari fan ñetteelu fan ba ñeenteelu fan bi ñu ñëwaat ñooñu xeex la ñooñu da ngay ñëw rek mën naa la faj tey nga wér nga dem yaa may dégg nga toog ñetti fan ñu mel ne ñetti fan ñeenti fan ñooñu mënu ma leen a jàpp ginne yi mën naa leen jàpp te leen suma biir kër mais ñoom ginne yi ñuy yónni yu nekk si ñoom mën naa leen a jàpp te tee leen ñu génnee feebar bi waaye ñoom pour ñu bàyyi la xeex lay doon bu ma la joxee garab yi yow da ngay xeex sa kër ma lay jox rendez-vous nga ñëw fii man tam may xeex ak ñoom di xool ba xam bàyyi nañu wala bàyyiwuñu ku su bàyyiwul tamit wax dëgg yàlla tamit luy tooy tamit si yow rek lay jógee mais premièrement dama lay avertir ndax man dama naan la man képp ku ñëw fii suma kër bu ko fi yàlla indee mënuma si dara damay wax ak yow dara laa si mënul bu ko fi yàlla indee yàlla indi na ko fi mënuma si dara dama koy faj ci kàttanu suñu borom. sunu témoignage ci moom na wax de yàlla liñ ci mën a wax lépp bari na sunu diggante ak moom ndax yàgg nañu wax dëgg yàlla depuis bi nekkee marché ba fii mu ne yàgg nañu waaw léegi nag man sama diggante ak moom xam naa yàlla xam na te it lépp lu mën a doon ne damay wax sama aqulaay taala ndax yàlla mooy seet la ko neex mi di ko def ci doomu aadama xëy na li nekk ci moom yàlla sunu borom moo ko ci def ak it yàlla sunu borom dogal mu sàkku ko yàlla jox ko ndax man fii jaar naa fi te su ko neexeen ci wax ji dina wax na laaj ko mi ngi nii jaar naa te jaar naa fi am na lu ma jëflanteeg moom te ba ma fii ñëwut wax dëgg yàlla booba métti na ci man lool waaye teewut wax dëgg yàlla jaar naa fi bi ma ñëwee it nii mu ko wax la ko wax wóor ne laajuma dërëm te bi may tàggoo la ma wàcc ci loxob sax daf ma ko bëgg na delloo ma ne ko du ma ko def waaye bu ma dellusee tey ba ma ko jox dafa giñ ne doo ko laal kon war nga xam ne ndimbal moo tax muy def ak kóllëre ak lu baax loolu muy def nag yàlla na ko ci sunu borom gën a jàppale bu baax man de li mu wax moom du ma ko naatable wax di yàlla jaar naa fi moom waxuloo koon waaye man maa koy wax da yàlla fii laa toog te keroog ba ma toog fii wax da yàlla sonn naa lool nag sonn naa trop waaye bi ma dikkee ma booba te maa ngi sant naa yàlla bu baax di ko ñaanal fan nu gudd ak wér yàlla sunu borom yokk xam-xam bi yokkit kattan gi xam naa dimbali doomu aadama ko tax a jóg waaye du ab am moom ndax ba doon ab am rek man keroog kon dama laaj te ba ma laajan su ma amee naa ko fexe ba ma mut naa ko fexe ay wax dëgg yàlla laajuma dara mi ngi nii toog waaw laajuma dara nee na ma sax ñaan rek laa soxla ñaan googu mu soxla nag ci man nag maa ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom gën a yokk bu baax fi mu bëgg a yóbbu lii mu yor suñu borom may ko kàtt na mu yóbbu ko fa te incha allah am naa ci yaakaar sax.
kii nag moom wax dëgg yàlla li ma booleeg moom mooy daanaka man li ma wër yëpp ay nit lañ ñoo xamante ni tey dañu amoon ay àndandoo n'est-ce pas donc mu nekkoon loo xamante ni lu jafe woon la xam nga tey sànq maa lay dégg ci commencement bi yaa ngi ko wax naan am na ñoo xam ne ñi ngi naan jinne bu nekkee ci yow noo koy xamee tey jinne bu nekkee tey ci nit day déclencher bu déclencher jëmm ki mu nekk kooku day nelaw moom jëmm nit ki moo fay nekk bu doon day togg jinne bi mooy continuer togg su doon day toog di waxtaan ak yow jinne ngay waxtaane mais ci jëmm ki mu dugg ci gémmiñam ay bëtam ak noppam lay jëflante ak yow mais jëmm bi mu dugg moom kooku kenn gisatu ko xam nga kon loolu dina nekk lu doy waar man nag ñi ma yàlla booleel tey ma nekkoon ak ñoom n'est-ce pas donc su ma nee A B la ñuy wax nga ni C ñu ne D mën nga nekk ak sa soxna jékki-jékki mu ne la may ma sama baat pour yow sa soxna moo la ñaan baat fekk sa soxna ñaanu la baat mais jinne bi ne si moom moo nelawloo sa soxna toog si jëmmam bu fekkee am nga seetlu dëgg heure bu jinne bi déclenché kanam gi muy yore du bokk ak sa soxna idée yi muy wax du bokk sa soxna idée yi muy wax comportement yeeg réaction yeeg yooyu kon xam nga loolu bu la yàlla mayulee doo xam man tey su ma demee ba tàggoo ma ak sama soxna ginnaaw yàlla moom la n'est-ce pas parce que dem naa ba sonn ba sës ma gisoon ko waxtaanoon ak moom fekk ñu daje woon fenn jotoon am lu ñu waxtaan ma koy laaj bu dee am na foo xam ne tey mën na ma fa yóbbu donc mun na ma naa ko may temps mu xool après dina ma am ko ma booleel yàlla def nag bis jot ñu yebal ko si man mu ñëw expliquer ma mu indi fi sama soxna yàlla rek a tax may wax ku dee ak sa bàmmeel ku dee ak sa bàmmeel donc àdduna bi gisuma fi lu fi jar ngay fen wala ngay politigal nit bu ñuy politigal yàlla la ñuy politigal ak suñu boroom n'est-ce pas mais billaahi wallaahi wa tallaahi lu mat ñaar fukki jinne ak ñett ku nekk ak sa tur ku nekk ak sa jëmm sama kanam ma toog mun naa génne na ko sama soxna si daanaka diiru lu mat ñeenti weer ba juróom heure bu génnee ba nga yaakaar ne jeex na nga dem beneen jinne déclenché waat ñu koy topp noonu di ko topp noonu di ko topp noonu ba mu deñ sama yaay moom tey génn na si moom jinne sama raq bu góor moom génn na si moom ay jinne sama bàjjen sama raqu papa mu nekkoon ak ay njabootam chaque jour xuloo xeex histoire ñoom mënuñu xam lan la man maa ñëw ba si moom ne leen kii dafa am ay jinne tak woo taawam bu góor waxtaan ak moom parce que amara ñu xëy ñëw bi mu ñëwee ceex lay def jàpp jinne bi di wax ak moom jinne bi ko tontu mais jëmmi nag si ki mu ne kooku ma ngay nelaw nekkatu fa kon képp ko ànd ak jinne boo duggee fii nii ah jinne bi dina déclencher te dina ko jàpp kon ñun li ñuy wax daal maanaam moom yàlla xëy na moo def si moom li muy def si moom indi ko fii si àdduna donc pour bëgg a dimbali nit ñi nit nag doo ko xeeb si jëmm yàlla lu ko neex lay def si doomu aadama mais moom yàlla def na si moom loo xamante ne nii man sëriñ yi ma gis yëpp jinne la ñuy jàpp mais kii li tax mu gën a garaaw moom dëmm lay jàpp képp ku dëmm nekk si yow boo toogee fi dina jàpp dëmm bi dina wax ak moom di nga ko tontu te bu la taalalee cuuraay boobu noonu force di nga ko wax yaay kan kon képp koo xamante ni tey yaa ngi am ay jafe-jafe képp koo xamante ni tey yaa ngi gis na tey jinne ànd na ak yow wala nga bokk ak nit billaahi wallaahi wa tallaahi boo ñëwee fii mun naa sa aajo dina faj kon moom dañ koy ñaanal yàlla yàggal ko fi wéral ko fi n'est-ce pas bëgg fi ñëw nag taxul nga ñëw fi bañ fi ñëw taxul nga ñëw fi ku fi ñëw yàlla moo la fi yebal ku fi yàlla yebal di nga ñëw ku fi yàlla yebalul tamit mënoo fexe ba doo fi ñëw. man de damaa bëgg témoigner ci Ama parce que yàlla dafa def man dëkkoon Kër Massar amee woon fa tànk bu metti sama tànk bi man na juróomi at. waaw. dem naa hôpital dem fu nekk. maa fa yàlla boole ma ñibbisi fii Caaroy yàlla boole maa ko tudd Ablaye Gueye mu ne ma am na benn xaritam bu ko mën a faj non bu subaa nga ñëw ñu ànd ma ànd ak moom ñu dem mais wax dëgg fa ne yàlla ma fa demee tan laa fa tëdd ndax sama tànk baa ngi maa ngi ciy dox te su ma doxee ba egg fii tax ba mënal sama bopp lépp Ama moo tax barki alxuraan ndax demoon naa ba foogoon ne man dootuma lekk si àdduna dem naa ba dama doon soog sama tànk ndax dafa méttoon tellement que guddi gi sax du ma mën a nelaw wóor na yàlla te yóbbu naa fa ñeneen ak ñeneen waaw mu faj leen ñu gis ay résultats ndax nit ki moom lu baax boo ko gisee dem ci boo goree war nga kaa wan say naw la ñu dem te yóbbu naa fa ñeneen ak ñeneen macha allah. jërëjëf waaw jërëjëf waaw kon di wax Basirou kon nag gis nga maa ngi naan maa ngi sant suma taalibe jinne yi waaw suma taalibe jinne yi nekk si biir kër gi yéen ñëpp maa ngi leen di sant waaw kaw bu si suuf muy mag muy xale muy ndaw yéen ñëpp suma taalibe jinne yi waaw seen liggéey rafet na waaw sant naa leen gërëm naa leen yéen ñëpp suma taalibe jinne yi waaw sant naa leen gërëm naa leen muy mag muy xale muy ndaw
muy ñëpp ñoom maam booyee ci ñëpp sant naa leen gërëm naa leen waaw yàlla na ànd bi yàgg suma digganteeg man ak yéen si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ngeen liggéeyal yàlla ak yonent bi di ko yàggal liggéeyal si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ngeen a bëri nag mënu ma leen lim yéen ñëpp da ngeen a bëri waaw mënu ma leen a lim waaw moo tax man yéen ñëpp laay wax rek ak jinne yi nga xam ni ñoo ma doon jàppale ba dara dul doon dara jinne yooyu xam na seen bopp mooy jinne yi mag yi nga xam dañ doon jugee fële sa àll ba ma leen doon woo ñuy ñëw fii suma biir kër di ma jàppale si liggéey bi ñoom ñëpp xam nañ seen bopp jinne yooyu du ma tudd seen tur waaye xam nañ seen bopp jinne yooyu noonu parce que ñoom tamit dañoo bëri kon wasalaam maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kon jërëjëf Basirou waaw kon xam naa bu ñëpp nu ñëpp fàttaliku consultation gratis bi waaw na ko ñëpp fàttaliku ñu bàyyi si xel